Njaay dalal lu may dal dama xërkëti lii fa am ngeen gis ko rek la ñuy wax a bàyyi leen loolu lu ma def Njaay dalal loo Njaay def Njaay deful dara de kenn nommé mais dem leen ngeen diglu ji maire bi démb ak bërki démb lu mu wax ci xale yi nga xam ne ñoom lañ tëjoon ci kaso bi ak ñi nga xam ne ñoo faatoo ñuy blessé dem na leen ba leen jiñ ay terroriste moom maire bi maanaam dëgg nag sax waaye lu ñu waxoon lépp tiir boo fi jëlee mag ñi kay loo fi bàyyee maire bi kii 105 ans war na ko am 110 ans war na ko am kii di jamonoy Senghor la woon jamonoy Senghor fekk na ko mu war a am ñaari doom wala ñetti doom ah premier président Sénégal fekk na ko muy jànku baa muy jeegu maire bi addinaam jëpp da koo xeex patriote yi ah tey ngeen daal ay cappam gudd na ab loxoom gudd na nañ ko dugal dégg naa ministre Aliou Sall fii la gars yi taxaw naan déggut olof ñu génn di ko défendre ndeke moo ñu fayee lii moom ministre Aliou Sall ñun lii duñ ko nangu yéen xanaa xamu leen patriote yi duñ nangu lii patriote yi bëgguñu ñii xanaa du ngeen dégg ñun bëgguñu ñii ñun bëgguñu ñii 1962 ba tey wax nga dëgg ñun bëgguñu ñii lan moo tax ñoom duñ dégg buñ leen a bàyyi ñii ñun bëgguñu ñii ngeen forcé ñu rek maire yi rek picc di masawu président Ousmane Sonko rek di masawu waa patriote yëpp di leen xam ne wallahi ku bëgg tey suba di nga mer waaw lii nag mbéjum kanam la boroom moo koy fayal boppam gis naa nag ay benn yu génn naan na ngeen dal président def nii président kenn wax ko bul nommé ñëpp xam na ne moo war a nommé ku ko neex mais nag bépp nomination boo xam ne day yëngali dënn di yëkkati si di jë moom président Diomaye war na koo moytu ak liñ ko lebal ñun ak taraanga juñ ko ji war naa xool ñun li ñu naqari muñ koy lu ñu mer mu mer lu ñu ko waruñoo jaay ak fettir lu mukk waaw déedéet ñun liñ ko bëggal bari wudde gisuma benn gone ko rang dem ci Diomaye naan ko wutal moom xëy waaye nag cër bi ñu ko jox moom président de la république nañu ko delloo ci ak yëg maire bii bëgguñu ko de maire bii bëgguñu ko de waaw du caaginu nag li bokkut à Pastef moo tax déedéet dafa mësul reconnaître na ñun am na lu ñu naqari war nañ koo mën a kaas bi ñu nekkee di kaas lu ñu naqari ay terroriste la ñu tudde woon ay jihadiste la ñu doon tudde ay rebelle la ñu doon tudde ba naan am na rebelle yu jógee Casamance di ñëw ci xeex bi di jàppale Ousmane Sonko moom maire bi moo ko wax kenn loo ko fi sosal maire bii ministre Aliou Sall ministre bi yor communication nag mu dégg naa moo ko lijjanti kon nag na ngeen xam ne yéen képp koo xam ne amoo xaritu ministre amoo xaritu député amoo xaritu DC loo bari diplôme mën ngaa bañ a bokk ci gouvernement bi xam leen loolu tey Aliou Sall nag ku ñu bett la moom ku ñu bett la tooñ na patriote yëpp tooñ na président Ousmane Sonko tooñ na Diomaye bu dee yaa ko def ku mën a bind la ku mën a wax waxal Facebook Instagram Twitter WhatsApp TikTok Viber sax bu mën a dellu si leen ci Viber waaw liggéey fépp dugg leen fa ngeen wane seen naqar génn leen fa ngeen wane seen naqar golo daa bay baabul maamam ne da koy dundee waaw waxuñu nag golo bayee du jox baabul ndax baabul ay maamam waaye na fekk nag mbay ma ba ko goloy bay baabul jàpp ca waaye baabul mu ne lu golo bay mu buddi sànni la golo ragal tee ko néew baabul ne da koy dundee bàyyi golo parce que Seydina Mouhamed cooway bari maire bàyyil sunu nomination delloo ñu sunu ndomba tànk boo bëggee jàmm accepté wuñ la duñ la accepté ak mbooleem ku la fa mën a indi mbooleem ku la mën a indi ci lobby yii wallahi azim lu la poste bi jaral nañ lu ko ëpp kenn xamul lii sëñ bi lan la
man mosumaa gis lii sëñ bi kenn mës ta gis lii. xoolal kii kanam kii lu ko def gone kii xaañoom bii nga xam ne jamono yi Mamadou Dia ca manifestation la ca xaañu woon jamono yi Mamadou Dia ca manifestation la xaañu woon xaañu bii oh barke Seexul Xadim bu ñuy wax trahir dëgg-dëgg lii mooy trahison ngeen baal ma waaye kii nuñ koy jënde ay gone sëñ bi xool leen kii non affaire bi ñaan ci la affaire bi moom ak sëriñ ci la de affaire bi ak ñaanlu ci la de wallaahi ak ñaanlu ci la xaaral ma jëlee fi kanamam gi sax bala ko gën a yeex gétt yëf yi moom ak ñaanlu mënu cee ñàkk de man gis naa ne il faut nit ñi ñaanlu ci ndax kii moom ku mën a jàkkaarloo kanamam gii nome ko xumuñu daa dem ba Diomaye ñëw ci pouvoir bi mu dekki ñëw na jaw naan nomination man dëgg sénégalais du suur yow maire li nga nguur ci sa àddina yëpp ah ndombay tànk yu tuuti yi sax mënoo ko bàyyi sa sët yi setaat ah xul ma lii rek ay sëñ bi tooñ baaxul tooñ dafa baaxul jamono yi Mamadou Dia ca manifestation yi la léget bi la amab léget fii ci kii bii nii aw xeer la amab léget fii ci kii bii nii aw xeer lañ ko fi dooroon xaaral ma naat leen ko rek am na ñoo xam ne gisuñu ko am ñoo xam ne gisuñu xaañu bi nii gis ngeen ko ci diggante ñaari yéen yi gis ngeen fii rëdd gii jamono yi Mamadou Dia lañ ko fi dooroon xeer boobu jéeg bu dëgër këcc la boo xoolee bëtam yii nga xam ne boo ci dugaloon kopp mu dugg ba ca biir ah kii yàgg naa dégg dëkk sàngam tawlu la de waaye Diomaye noo nomee sa maam noo kii suñu maam la non xale yi ñàkk wërsëg li tax Fallou Keita naan gone yaa ngi naan ataaya mbaña naa ne ataaya Fallou Keita gone yi deen naa ne ataaya de maa ngi ñëw ci yow it gone yi deen naa ne ataaya lu tax bu doon naa ne ataaya poste yi bu ngeen ko joxee ñii fu gone yi jëm du naa ne ataaya mbaña naa ne ataaya fépp foo dugg den fa dugg boo ngay gas di suul den gas di suul den gas di wàq di sulli booy fas den fecc boo dee yàq billaahi lu loxo def loxo mën na koo dindi lii moom du saayir lii baatin la mbir a ngi ci yow ban ñëwee sax naan la nommé nañ da nga wax man sama jamono bees na nga doon a wax xool leen ci sama sët yi kenn ñu tànn ci say sët kenn bu dee nomination bi mënta bañ a dugg sa kër ñu tànn sa sët teg ko fa moo gën a rafet gën a jekk ah nga ne fu ngeen suñu ndomag doo ko fi xëye tey doo ko fi xëye suba maa ngi wax nag mbooleem Sénégal ku mën a bind na nga bind bul kenn diglu benn communiqué patriote bu kenn diglu ko benn patriote bu joxe leçon de morale maire bii dana nu àll mu ne ñoo boole toog ci naaj wet di lekk lu weex de mukk buñ toogee ci naaj wet ñu ci ker gi dañuy jël suñuy bët teg leen ko waaye sëñ bi nguur gii du échec duñ ko xalaat ñun xalaatuñ muy échec waaw fi ma jógee nii léegi fi ma doon ree waa APR ñaa fa ne ña ngay sibile waaw nee neen Pastef amuñu ay compétence amuñu ay cadre yu am xam-xam ndax ña ngay jëlaat ca waa APR ña ndax ñoom mën a yorum réew ñoom loolu la ñu wax di te wax nañ dëgg neen waa APR ñoo mën a yorum réew moo tax ñu ngi leen di jëlaat xoolal yituñ kii wallaahi kii baax na ku ma sa gis maa kumba bang de wala mboose wallaahi boo xoolee kii tem mu doon moom kii du ko rek kenn waaye kii lu mu doyee postu booba la ay xale yu tuuti
yu xeex ba seenub say tas xeex ba seen ñàkk seeni place xeex ba ñàkk seen lépp ba tey ñu ngi ci combat bi yor ay master 2 barke Seydina Mouhamed fun fépp fu dugal seen CV dañ koy def ca suuf teg ci seen tànk bala Macky Sall na woon teg naa sama conc ci dossier yu bari billahi dossier patriote yu bari DC yaa ngi ci teg seen i conc ak ministre yi teg ko ci na nii dina ko ci ndéex lànk lañ def waaye la ci kanam rawuti bët de li ci kanam Omar borom dëkk bi maa ngi lay ziar barke Seydina Mouhamed wallahi al-azim fu patriote nekk na nga lànk fu patriote man di nekk paleeg permettre rek assemblée nañ ñëpp génn bind ak fu ko mën di indi na ko delloo ci boo ñu indiloon lu baax sax nga mën a wax waaye lii nga ñu baax lii nga ñu indil baaxu sant yàlla da nga ko ànd ak moom yow Aliou Sall ci àll ba ma la gisee ca mitinu Touba ba ngay jël kàddu di làkki tubaab laa xam ne muusoo yaa nga Touba waxoo benn baat ba c'est-à-dire mën a kii muusut fii dama ne ñu ne moo fi am fii Touba la ak Mbàkke ngay làkki tubaab la nga wax ba jógee fa kenn tàccu la kenn xamul li ngay wax Aliou Sall ba ngay bëggee olof yi leer nañ ñi nga daan wax ci plateau yi waaye ba nga nommé ban la nommé ministre rek léegi dangaa lànk di xamal nit ñi na France nga nekkoon moo tax nga indi sa màggatum Canada mii dana dellu Canada wala Kenya de procès bi ñun ñëpp ko bokk ku ciy fayee ku ci fayee koo wuutaleem yéen ñëpp bokk procès bi moom yéen ñëpp ko bokk waaw bureau ba ngay liggéeyee mën nañ caa bañ a bokk oto ba ngay war mën nañ caa bañ a bokk waaye procès bi ñun ñëpp ci bokk tout ñëpp a ci am xalaat ñëpp a ci am xalaat ndax boo daan génn di xeex kenn du la woo yaa xam ne génn xeexi jot na nga génn xeex su génn wax jotee da ngay génn wax génn leen de waaw xaañu bii jamono yi Mamadou Diarra boobu mag ñu jub loxoo fi nekkoon dañuy dee sa jëbi na ci tay aw xeer maire bi ku mas a bëgg manifestation la yow sa morom daa ne ci pouvoir bi yow koo fi maaseel ñi ñu nommé ñëpp koo fi maaseel xamu leen baax na xamu leen suur na xamu leen joxal sama sët bi xamu leen joxal sama doom ci nga daajoo rek lii kenn mënu koo wax waaye sëñ bi ku wax lii rek ba wax la ca des xam nga ne photo bii boo ko gisee xam ne photo bii mu ne mu ñorul boo ko gisee xam ne waajoon na ko de waajoon naa defanteeg ñun de waaw waajoon naa defanteeg ñun waaye den defanteeg yow de waaw yaa ku la mën di indi wallaahi azim waxuñu jomaay dina la fi jële xawma du la fi jële waaye barke Serigne Saliou Mbacke bis bu set yaay sunu makki du suñu Marème Faye Sall waaw yaay sunu makki du suñu Marème Faye Sall xamuñu dara lu baax ci yow saa yu xëyee den nettali leen xam ci yow te dara rafetu ci waaw dara rafetu ci leen wutal ndaw ñu xëy wutali maire yi màgg yow maire yi sax garaawul mais maire yi xob daas yi kii xool leen càqam bii nga xam ne càqi moom kii day gone kenn doon wutal liggéey ñu mérito liggéey kii lu muy doyeetib liggéey nomination boo xam ne boo ko defee coow na combañ ci réew mi ana loo ciy def enquête de morale anam diw la ñu nomee kay dañuy def enquête de morale xanaa xool palmarèsam mais nit ñëw rek na la diw mii ku baax la ragal la ko ba mu set rek nga jël placé moo taxit nag nga dëkk beeg peccum ginnaaw ñun de dañ ko bàyyi nii xëy na nag lii doom lañ man de waaye wallaahi liñ man dinañ ko def waaw liñ man dinañ ko def waaw seetu ñu ci ko mer seetu ñu ci ko bëgg seetu ñu ci dara waaw maire bii daal dinañu aal moom waaw mooy xaaral ma jëlee ko ci gën ci saa yi danga gën ci baatin ma jëlee ko fi sax man njaay dalal lu may dal dama xërkati
lii fa am ngeen gis ko rek la ñuy wax a bàyyi leen loolu. lu ma def njaay dara loo njaay def njaay deful dara de njaay deful dara son maam ñii nu bëgg a imposer gone yi lànk ndax mënu leen ne Fallou Keita mënta génn na gone yi dañuy naan ataaya ci mbedd yi ngeen jël màggat yi xobbi daa si ji leen jox poste gone yi na patt Macky Sall du maire yeeg paa yi la doon fal ñu ne dañoo bëgg a lëptir xale yi lañ bëgg ñu wutal liggéey poste yi mag ñi yor ñu yóbbu leen ñu retraité ñu jox xale yi poste yi nga jël mag moo xam ne téeméeri at fukk am na ko jamono Mamadou Dia ba léegi ñu ngi ci ay manifestation ah kii daa gën Aïssata Tall Sall da koo gënul Aïssata Tall sëñ bi daa gën ngay nag Coura Macky kii gënul Coura Macky ndax li Coura Macky wax la wax li Fouta Tampi def la def ah xanaa du ngeen ne moo ëpp Aïssata Tall Sall xam-xam kii mii barke démb rek waa ji ñu wàcce barke démb kii Cheikh Omar Diagne kii da koo gën nooy wàccee Cheikh Omar Diagne yéegal ñu màggat gi nga ma njaay dara defuma dara daluma duma dal damay wax yéen ñëpp génn leen ku war a wax waxal ku mën a bind bindal barke Seydina Muhammad maire bii moom dina takk kumbaam ba mu dëgër abal ñoo ko ëmbam waaw abal ñoo ko ëmbam gis naa am naa fekk waaw jamaa yi moo yor réew mi moo war a nawee bàyyi leen duñ ko bàyyi jomaay ku baax la kenn wérantewu ko Ousmane Sonko ku baax la mais buñ jumee danaa leen juum ngeen maire bii dañ ci juum te duñ accepté maire bi duñ ko accepté de déedéet dañ leen ci village yi boroomi xam-xam kese fa toog ndeysaan ëpp seen ak njaboot bari xam-xam lool kenn reconnaître leen mais daal boo jógee Canada baa nga jógee France baa Amérique baa London la baa feneen yow daal poste bu ñu joxee mérito nga ko yow boo amee xaritu ministre boo amee xaritu député mérito nga ko waaye jaayta baa mii nekk Touba gii di kaas nag moom ak Dakar moom mérito wut benn poste moom déedéet waaw ndax man nekkuma ci lobby man am mob lobby lijjanti mob lobby waaye nag yéen lobby yii def leen attention de lu ëpp dana tuuru de te jumaay mii ngeen dugal ci ay tooxi doona bis bu fippoo dana métti ci yéen de poste yi ngeen yor sax mën ngeen koo ñàkk am ngeen i poste respecté leen seeni poste te képp ku ngeen dugal ci gouvernement bi ngeen xool ko par ma sa mbam baax ngeen doog ko indi jomaay bu leen fontoos jomaay bu leen fontoo sénégalais yi Aliou Sall yow xawma loo ma sa indi waaye lii ci gën a bon mo ku ma sa gis lii man daal bu ma gisee ko naan yi daal bu jàllee wallaahi lancim ñi dugal ci kaso bi yëpp nañ leen génne waaw système nituk système gënul nituk système kii lay loo xam set ak kii buy loo xam setee loxo yaa yàgg loxo yi bu taqee bu tëqul waxuñu ko dafa yàgg loxo yaa yàgg waaw loxo yee yàgg koo xam ne balaa ubbi dossier côté bay bëgg a dee kii bu loo xam waxuñu loxo yu set loxo yu set wicc te bees lañ wax loxo yu set te bees te dëgër am doole mooy waxuñu loxo yu set ba pare màggat lax waxuñu ko koo xam ne document bu ñëw ci moom bu subaa bokk laa mën a gisuma ay bët yëpp ay bëtam neexul waxuñu ko poste yi ngeen jox paa yi jox leen ko gone yi ci lay gën a gaawee fët booy lijjanti leen ngeen dem koo xam ne bu fàttee ay weeram këram dong du liggéey sëñ bi vidéo enregistré vidéo yi dugal ñëpp jot ci fii 279 personnes moo fi nekk su ma ko live su ma ko vidéo su ma ko defee vidéo dugal ko xam ngeen ñi koy seetaan ñaata lañ de waaw partage leen live bi te tappate ko waay
suñu yalwaan ji de ku ko nar a këpp da nga këpp de wallaahi da nga këpp ku may jaar fii nag di ma jaay ak patriotisme moom man duma ci sax boole sama wax ju bari man patriote laa ak duma patriote man loolu moom yéen laa koy bàyyee ba xam lan la ñu xamee patriote. ak sa gars yi wallaahi wax ngeen dëgg ko lay bay baabun dunde baabun gi sax boon ko ndaw nga ma waaye yéen ñi ñëw doog a ñëw xaaral ma mayaat leen maire bi yéen ñi doog a ñëw ba ngeen xool waaw may leen bi mu ànd ak Macky Sall wala ma may leen kanam gi xaañu gi kanam gu xaañu gi wala bi mu ànd ak Macky Sall ban moo leen si gënal mu ngeen xoolaat maire bi rek xool leen maire bi rek yéen xool leen maire bi rek kii amu sax jékki-jékki na fël na jarañ suñu kaw nii rek nattuwaay sëñ bi jékki-jékki na xës suñu kaw sa waay indiwoo jàmm indiwoo salaam gone yi jooy nañoo jooyoo jooy bay bëgg dee tey kenn xamul looy def mag ñaag ñëpp a ngay jooyoo nga lànk rek xool xam nga bët bii wanuma leen ko woon bi ci el bii bët bii xam nga bët bii wanuma leen ko woon bët bii rek laa leen wan bii wanuma leen ko woon xool leen ana yéeni maire bi ak xeefi maire bi ana yéen yeeg xeef yi ana xeefi bët yi da ngeen na gone la ana xeef yeeg yéen yi man sama yéen a ngi nii man gone laa samay xefe ngi nii ngeen di gis xool leen fii lu dox seen diggante ak bët bi kii kuy tukki di nga ko dénk sa kër kii kuy tukki di nga dénk kii sa kër Aliou Sall gone ko ndaw man xamu foo xamee maire yi xamu foo leen xamee nga bëgg ñu ko imposé da nga ko delloo Canada gam jóge woon de Canada gam jóge woon dana fa delloo su ko neexee nag mu siisu toog ci réew mii waaye wallaahi du la nommé du nomination bii aca bam jàll mu leen a xam liñ bëgg ngir yàlla ngeen ñu koy defal ñun liñ bëgg bëriwut ñun mën nañu jàkkaar ñu di xeex ak moom na ko Ousmane Sonko waxoon ba nangu drapeau taxaw nga boo xaar ñu nee xëcc ko teg sa kanam kii ku dem ci YouTube TikTok da nga fa fekk booy dugal nañ li mu mas a wax yëpp booy dugal nañ ko Facebook ba fépp maa nga fa jaabaa jonge lii fa leen baat bi gars yi non gars yi lépp kenn mënu koo wax kenn mënu koo wax kenn mënta wax lépp barke Seexul Xadim kenn mënta wax lépp waaye daal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay demander de loo xam ne sa njariñ la sunu njariñ la bala ngaa nommer benn doomu aadama di ko xool ñun dañoo bëgg a focus ci li ngay liggéey mais bëgguñoo focus kii neex nañoo kii neexuñu lépp lu nga xam ne neex na la suba ba ngoon dañ ciy jéem a nekk dangay fexe nag yow it lépp loo xam ne neex nañu suba ba ngoon nga nekk ci ñun waxul ne bul nommer kenn de mais suñu ennemi numéro 1 boo ko nomee nag di leen wax moom kooku moom kenn mun amu ci garab moom boo ko nomee moom faaw nu wax moom waaw arbitre moom ku ko sexalug mbiib
mbiib loo dong nga ko def loo. kii nag boo ko indee faaw nu wax boo namee woon ku mérito poste bii kenn du wax buñ génnee dañ lay félicité waaw ñun ñoo la bëgg duñ la mas a bañ waaye nag dangay xam ñu li ñu bëgg nag ñun dañ laa il faut nga am loo ñu rusé ay xale lañ nag sa nawle lañ nag yaanu yilif nag waaye du tee sa nawle la rek du tee sa nawle lañ di sam caat sax boo ko amee ci kër gi bu jikkoom rafetee di nga ko nawloo ñu tuute kenn critique wut li ngay def mais nag dañ ne lii dañ la cee pièce mën ngaa bañ a xam mais nag bala ngaa nomeeti ñaata yoon la fi lii jaar ñaata yoon la fi xeet nomination yii jaar gone yi takk si ndigg na du jàll kon kay bu li ñëwaatee xoolaatal saytul munoo ana sa bale ga ana bale ga bale gi sétagul yow yaa ngi bale sétalagoo jël bale gi teg wut sabra du xëcc la nga bale woon da ngay xëccaat yoraat nga sabra du xëcc la nga bale woon wala da nga doon bàyyi di génn ñëw Aliou Sall di bale di dugal lii fi am de kii de bale ga ab bale sax waru ko foon a jële ab rado ko foon a jële kii ab rado première bale ba ci la waroon a bokk moom mii waaw ñu xëy jëñ ñu maire bii naan noppi leen barke Serigne Sall du noppi bépp patriote bu bëgg ñu noppi mënoo ko noppalul waaw waxal li nga gëm te bàyyi ñoog li ñu gëm Jomaay lu mu def neex nañu ba mu des lii neexunu sëñ bi wax dëgg du la tee yóbbu sa sukk du la tee yóbbu say wóom yam li xaa maa ngi lay ziar baax ana waa Touba waaw yam li xaa na ngeen génn ngeen contesté de yéen ñëpp na ngeen génn ngeen contesté waaw yéen waa Touba ñëpp nañ génn ñu xamal Jomaay na ko lii ànduñu ci waaw ñun ànduñu ci maire bi ñun am xale yu jàng yu dooj yu maîtriser affaire bi ah même yow booy tibbi kook affaire sax nga indi ko rafet nga indi gone rafet gi sax amul solo na nga indi gone yow ko gën a màgget affaire nga yeenu indi non Ousmane Sonko il faut ñu jox ko li xew Ousmane Sonko il faut ñu wax ko li xew il faut ngeen jàppale Ousmane Sonko yéen ñi jigéen Ousmane Sonko yéen cadre leader yi moo xam DC yi moo xam député yi il faut ngeen wax Ousmane Sonko li xew parce que moom ndeysaan Ousmane war nañ koo dimbali de barke Seexul Xadim war nañoo dimbali président Ousmane Sonko de ndax xam naa li may wéttu wóor mooy naqaru gone yi mooy su aw naqaram tey waaw naqaru gone yii moom lay fanaanoo tey aw naqar bàyyi leen di teg Ousmane Sonko aw naqar bàyyi leen ko bi ngeen ne Mama Amy Dia député ñëpp na gongo waaye bii suñ gongo jooju de bii na ko yàq ñun bu ñu ko bokk APR ni ko Jomaay waxe woon boo bokkee APR te sa loxo set nga am xam-xam sénégalais nga kenn bañu la mais yow nga bokk APR sa loxo bu setee saw làmmiñ surut saw làmmiñ daa taq ndax lu bon lu ne wax nga ko ci ay doomi jàmbur yow maire bii ba pare say loxo lax màggat nga ne di nga daajoo sunu poste barke Sëriñ Bamba Mbàkke wallaahi al azim wallaahi li gën a yomb ci yow mooy nga delloo ko chaque jour nii lan lay def di taf la di wax ci yow force ñun suñu domaine ngeen nu fekk de waaw dégg naa nag ñu ne borom bureau yi mënuñoo wax cadre yi am na lu leen naqari waaye dañuy wax rek ku ci am lu leen naqari génn wax ko de benn cadre boo ne woon tey jii bureau ba liggéeyu fa nangam mu génn tontu la waaw xanaa kay dara for naa saak yax naa teen lay xew sama yoon nekku ci àddina du noonu de bu gone yi meree wallaahi ku ci xam li la gone yi defal war ngaa génn mer la gone yi ndax gone yi yéen seen mbégte mooy seen bànneex képp ku ci dem ci plateau gars yi bëgg laa salfaañ gone yooyu ñooy taxaw ne déedéet kon nag yaakaar naa lii bu gone yi ne bëgguñu ko maam mii bëgguñu ko na toog kër ga dallu yéen ñëpp war ngeen a génn appuyer li gone yi wax te man gëm naa ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu lay def waaw
ku mën a bind communiqué bindal, ku mën a def conférence de presse bi defal conférence de presse, ku mën a publier TikTok WhatsApp fépp fu waay xam na nga ko def. ma leen maire bi jamonoy Senghor Mamadou Dia boobu la doon milité, boobu la nekkoon opposant, ku mën a manifestation ku ko masa manda ca la jële woon léegi tam bii. tey jii nag duñ dem ba ay sëti sëtaatam ñëw fi mu war a bàyyee ñoo ki sëtam bàyyee ñoo ki doomam sax ñun dinañ màcc ñun ñu ànd ak ñoom liggéey mu lànk. te bañuy xeex jub jubbanti pour mu egsi dana woon du jubbanti ku dina dëng dina dam moom loolu la doon wax. traité Ousmane Sonko lu ko neex moom mii maire bi booy yi faatoog ñi damoog ñu tëj ci kaso yi mu wax leen lu ko neex moom maire bi. dem leen YouTube da ngeen ko gis de kenn sosalu ko. bu ngeen demee sama compte TikTok Ndiaye Touba vidéo bi dama koo teg mu wax ba mu jeexal moom ma doog a wax la ma koy wax. dem leen ngeen xool ko la mu wax ko xamul la mu wax. demal TikTok Ndiaye Touba 2024 boo ne tëll maire bi benn colin la am benn façon colin la am mooy gii. man maire yi takk seen bopp yi moytu leen Aïssata Tall Sall nii lay def bopp bi Karim Xurum Xaq nii lay def bopp bi moytu leen nit kuy takk bopp bi foo ko fekk mu mel ne bopp bi daa rëcc moytu leen ñooñu. kenn mën ta wax lépp. ku gis kanamam gii xam na maire bii bëggee jàmmit bëriwut de bëri na sub jàmm bëri leen jàmm de waaw ñun kay sunu yax doo ko jël dem. ñi ngeen nomee ñëpp seede ñi ngeen nomee ñëpp ci général la xawma benn maire bii lañ fi contesté menn maire bii lañ fa contesté. ab saakub ceeb mënta ñàkk lu ñuul ab tànn bi ngeen jalee saakub ceeb bi ba bàyyi indee saako ceeb bi teg dañoo sotti saakub ceeb bi fekk ceeb tànn ab tànn la maire bii tànn la nan ko tànn nag seppi Jomaay indil nu keneen waaw Jomaay danañu indil keneen insha allahu rabbi mais du doon maire bii de waaw ku jàpp ne dañ koo bañ loolu la ku jàpp ne dañoo bañ maire bi loolu la de yaay jàpp loolu de loolu la de sa affaire la de waaye comme que nag ñun bëgguñu woon démb waaye daa waroon a gore rek bañ ñu tey ñun de boo ñu la bëggul woon démb wallaahi tey duñ la bëgg waaw ba nga nekkee sa roq di wax say wax nag intéressé wu woon kenn bi nga ñëwee nag bëgg ne nag seen ndab lii dama ciy dugal sama loxo te sama loxo bi sut na dafa tax répp dee na dama raxasi ko moo dal maire bii nag seppi sànni insha allahu rabbi seppi rek sànni tooñ rek man daal baax na amul baax na ah man kat Jomaay seen parti bii seen gouvernement bii mënuma cee bokk ndax démb ak barki démb dama leen doon wax lu bon dama leen doon yàq lu bon te booba kat seytaane ma manoon wax dëgg yàlla bàyyi leen ma rek ma dunde sama ngor man samay at bari na ma toog jaamu yàlla tuubal yàlla tuubal leen yéen xale yi te ngeen gouvernement oof leen waaye maire lii nekkoon sa kàddu lii moo nekkoon sa kàddu yow waaw waaye nag poste rek nga fëx ñëwal ñun suñuy poste daa métti de ñun suñuy poste daa métti de soo ko warta jël ba dugg ba jël ko ba génn foofa ngay daje dëgg nag foofa ngay daje dëgg nag ndaw suñ fi jëloon RTS nii lañ ko def yow mii nii lan lay def ñun ki ñu doon saaga démb duñ ko jëflante duñ ko fay ñun yaa ñu doon saaga démb duñ la fay sunu ñàq foofu nag boo fi nekkee sunu ñàq lan lay fayee ci réew mi nga dëkk kenn wérantew ko waaye ba ñuy xeexal réew mi dangaa lànk di xeexal sa bopp réew mi gaña la dangay gëm sa bopp toog sa bopp wala nga dem ña ngi doon jàppale lan yor ci ay milliards ñu jàppale la ca ah gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous man xam ngeen li may laaj bëriwul waaye li nekk sama dënn bii barke alxuraanu karam ci naqar yàlla na leen ko yàlla ump Sonko teguma ko nag
Sonko teguma ko Aliou Sall min ne moo min ne man jujuma ko Aliou Sall de Aliou Sall min ne kaay wax nag bu ma kenn yóbbu kër yaama di tax te Aliou Sall bin ne moo indi maire bi moo ma ko teg Jomaay teguma ko Aliou Sall ma ko teg man chaque jour ki indi ndax maire bi dossier am ca palais ba kookoo ma tooñ de waaw waaye nag dee leen bàyyi xel ne gone yi informé wu nañ de képp ku ngeen bëgg a dugalati li gone yi def leen ko tàppe leen turam YouTube tàppe leen turam Facebook TikTok da ngeen ko gis mën a fàng di wax waxam ju bon nga ne ko yow puusal buñ la indee gone yi coow la ah waaye maire bii koo gis xam ne neen du warum réew de bàyyiwul boppam de la mu def ah la mu def bañ nome ko du ndaw waaye nag ñun ñëpp mënu leen ñoo jàpp de mënu leen ñoo jàpp ñun ñëpp de li am ba des daal mooy ñun amuñu yow benn problème maire naam nag tooñ nga ñu at yëpp 2021 ba léegi yaa ngi nuy tooñ duñu sosal di ñu bàkke lu nu ñaaw lu ne nga teg ko suñu der bi waaye loolu garaawul jàll na li ñu bëggoon mooy billaahi wa rasuuli nga dem jàpp sa njàmbur sa yaag say sët ñu toog jàpp sunu njàmbur ñu ne sunu gouvernement say sët nag mën nañoo bokk ci gouvernement bi ak say doom meew sa jamono wéy na lii laa am ci lu ma lay conseil képp ku ko mën a dagg jokkalante jokkalante ko ba mu ne daggat ci téléphone am nga xamal ko ne ko ñun bañuñu ko waaye Asiya tolloo wut magum téeméeri at mënta ànd ak gone fanweeri at mënul nekk c'est impossible waaw liñ koy ñaan nag mooy bu amee fàllax ak naas ju mën a ñaanal réew mi na ko ñaanal réew mi te toog ci jaadaam moo ko desee mais nag amul benn poste buñ ko fiy jox moom ñoo koy bàyyi mu koy diriger mënta ne soo doon wax lu rafet sax fi mu doon yow nomee daa wees waaw yow nomee daa wees kat ndax yow mii tey ku la joxoon convocation soo demee gendarmerie dañ naan leen kii tëj ko wees na kii daa aase yow cinquième as nga doo rang ci benn oto doo rang ci benn BRT doo rang hôpital doo rang fenn foo dem dañ lay xajal nga jàll cinquième as nga waaye cinquième as nag nu mu yore poste mooy yore poste mooy solo si loolu mooy wax ji waaw bind leen wax leen kenn mënta génn Cheikh Omar Diagne di dugal maire bii ñu koy nangu duñ ko nangu de maire bi dina nu àll de waaw billaay buñ ko joxoon sax garage bu juut ab garage kese buñ ko joxoon xeebuñu garage ba dañ ko fa fekk bu ndaxataar ko mu bàyyi garage ba dem parce que noonu lañ doon def waaw suñ rakk yeeg suñ mag yeeg suñ nijaay yeeg suñ bàjjen yeeg suñ yimpaañ yi yëpp noonu leen doon def allo waaw mu jóob jaw bi maa ngi lay ziar baax damaa nekk live xaar maa ngi lay woo léegi dégg gaa yi jaa ngeen jëf ñi mer maa ngi leen di sant ñi bég maa ngi leen di sant man la Njaay Tuuba maa doon ñëw di wax sama xalaat ci maire bi te sama xalaat mooy nañ ko dàq keneen ku gëm ne na toog génnal nga wax ko wasalaam gaa yi